salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo di ñu topp si suñu ay émission suñu yaakaar amaat nañu mbekk mu rëy ñëwaat si suñu ay émission suñu yaakaar ni ki ay taalibe Essa Almasi bi ñu baaxoo di ko def indi ay jukki ñu jukkee si téere bi di bible bi si téereb injil léeg-léeg it ñu indi ay xew-xew jamono waxtaanee ko ñiiteeg kàddu yàlla waaye fi mu toll ni ñu ngi si jukki benn ci téere yi nga xam ne mu ngi nekk ci linjil ñu koy woowee jëfi ndaw yi mooy indi lépp li nga xam ne xew na gannaaw bi almasi bi Essa dekkee ba dajale ay taalibeem jox leen ndigal jox leen sañ-sañ te jox leen ndigal dogal leenu waar te yónni leen kon ci téere boobu la ñu nekk toll ci suñu jukki juróom benn kon di leen wax ni ngeen ko defee woon ci suñu jukki bee weesu seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee te bu ko defee dinañu ci indi ay tontu di leen wax ni mën ngeen itamit bind seeni ay laaj ci commentaire yi bu ko defee it niki noonu ñu indil leen ci tontu suñu numéro bi ngeen di gis am na WhatsApp su ngeen ci jokkoo ak ñun itamit ñu indil leen ay tontu ak i leeral gën a xóotal waxtaan wi di leen jaajëfal bu baax a baax te fas yéene nag jukki dugg ci suñu jukki ci saar juróom benn téereb jëfi ndawi Essa yi mu ni ci aay benn ca bés yooyu naka taalibe yi di gën a bare yawut yi làkk grek tàmbalee ñaxtu ci mbirub yawut tigi yi te lii ako waral jigéen ñi seen jëkkër dee te ñu bokk ci ñoom naraluñu leen sa ndimbal la ñuy séddale bés bu nekk noonu fukki ndaw ya ak ñaar woo mbooloom taalibe ya ne leen ñu bàyyi kàddug yàlla di toppatoo mbirum séddale loolu jekkul ci ñun kon nag bokk yi tànn leen juróom-ñaari nit ci seen biir ñu am seede bu rafet te fees ak xel mu sell mi ak sago ñu dénk leen liggéey bi waaye ñun dinañu wéy ci ñaan ci yàlla ak ci yenub xamale kàddu gi lii nag li ñu wax nag neex na mbooloo mépp noonu ñu tànn Étienne di nit ku fees ak ngëm ak xel mu sell mi boole ci Philippe ak Prochore teg ci Nicanor Timon Parmenas ak Nicolas mi juddoo Antiyos te tuub ci yoonu yawut yi ñu jébbal leen ndaw ya ñaanal leen teg leeni loxo noonu kàddu yàlla di law ba mboolem taalibe yi di yokku bu bare ci biir Yerusalem te salakat yu bare déggal yàlla ci topp yoonu ngëm wi naka noonu Étienne mi fees ak yiw ak kàttan di def ay kéemaan yu mag ak ay firnde ci biir nit ñi waaye ay nit jóg bokk ci jàngu bi ñuy wax jàngub ñu goreel di ay nit yi dëkki Sirène ak Alexandrie ak it waa diwaanu Silisi ak Asi ñuy werante ak Étienne waaye attanuñu sagop xel mi muy waxee kon ñu daldi jënd ay nit ne dégg nañu ko muy sosal Musa ak yàlla noonu ñu jógloo nit ñi ak njiit yi ak xutbakat yi ñu dal ci kawam jàpp ko yóbbu ko sa kuréelu àttekat ya te ñu sàkk
ay naafeq yuy seede ne kii du bàyyee wax lu jubadi lu juyoo ak béréb bu sell bi ak yoonu Musa ndaxte dégg nañu ko muy wax ne Yeesum Nasaret moomu dina daaneel béréb bi te soppi aada yi ñu Musa batale woon bi ñu ko waxee ña toogoon ñépp sa mbooloo ma xam maanaam ci mbooloo ma xool ko jàkk gis xar kanamam mu mel ni xar kanam malaaka kon mbokk yi suñu jukki ci saar juróom-benn bi mu ngi noonee la toll ñu gis ci ñaari walla ay taxaw seetlu yu am solo ci biir ndaw yi ci biir mbooloom taalibe Kirist yi ñu def tànn ay nit ngir jagleel leen maanaam lu jëm ci wàllu ndimbal yi ñu féetewoo waar woowu te ñu gis kenn ci ñooñu ku tudd Étienne ñu ko waxee nekkoon nit ku am ngëm ku feesoon ak xam-xam bu jóge ci xel mu sell mi ba taxoon nit ñi doon ko sosal ba jébbal ko kilifa diine yi te ñu jeexalee ak li kàddu wax ni mu ni xar kanamam mel ni xar kanam malaaka jukki bi des na ci saar juróom-ñaar bi dañ ko fas yéene àggale ci suñu beneen jukki ci émission Sunu Yaakaar su ngeen ci bëggee xam nu muy mujjee topp lañu ci suñu beneen jukki ci suñu émission Sunu Yaakaar kon di leen wax ni seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee te dinañ leen indil ay tontu ak leeral gën a xóotal waxtaan yi ci suñu numéro bi ngeen di gis di leen wax jërë ngeen jëf di leen yàlla sàmm te barke leen yàlla sàmm ñu yàlla defal leen jàmm te mu defal ñu jàmm jërë ngeen jëf